waxtu wi saa su ma saan agsi ba muy nekk ci nattu ya la muy métti métti saa su agsee suñu borom dana ko tegaat nattu yu gën a métti yam ko tegoon te da koy yëg ni ko nit ñi di yëge ba ca njaarim nag soriwut loolu 1921 dafa am ay wuute nag waaye soriwu ko ndax loolu itam li ko indi dañoo wax ne sëriñ bi bu mu koy jëkk a màggal ca at mu njëkk ma booba siiwalu ko daa xëy rek suñ borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak paye ci des sëriñ Touba tàmbali màggal gi yëg ngeen gàtt ba mu ci njëkk a ren te sëñ Moulay Bousso joxoon ko addiya ba mu cee jox ndigal it yebal sëñ Balla Fally Dieng wax ko na woo fere yëpp yëgal leen ko kon sëriñ Touba moo santaane ne bis bi yëngu sax ci taalibe yi ndax da ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bi agsee nag ma ci sant la yàlla kon bis bi ndigalu sëriñ Touba la loo xam ne da koo fonkoon lool ñi xam taarix ñëpp itam xam nañ ne bis bi saa su masaan agsi ci njaarim fu ne nit dana fa togg ay ñam andi ko ci biir kër sëñ bi boo sëriñ bi sëlmale tisbaar génne ci jàkka ji xool teraanga yëpp wax ne dañ ko séddale ba njaarim gépp rek kon loolu mooy màggal gi kon nag loolu dara lu mën a dox suñ digg màggal gi ci àdduna amut ndax suñ bakkan bañ koo fekkee moo ñu gënal bañ a jëfe ndigalu suñ Tuubaa ndax bakkan moom lu mu yàgg bu dundoon téeméeri atam bu xasee ba dem mel na la moog lu mustam ñu am bu dul lu jëfe lu baax ndigalu Sëriñ Tuubaa nag defarug àdduna ak defarug àllaaxira lañ ci yaakaar kon amul lu mën a dox suñ digg màggal gi Sëriñ Tuubaa moo ko santaani woon daa ko def di ko ànd ak ñëpp bari na lool ci ay mbindam itam ba muy nekk ci géej gi junj na ne Tuubaa gii la koy defee nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa ya bi jismin wa xilaam kon képp koy xam kuy wax rek xamoo histoire waxaat na ne katabtu yowma shabti inda galwa bahda jihaadi wa firaaqil balwa alhamdulillahi allasi qad raada li al-ida wa saaqa li axraada fustu lada galwa wa inda baafali bima bihi uniiru kulla maafali am na ci foo xam dafa wax ne alayya shukruhu lada daari salaam wa inda tubaaya bi jismin wa xilaam am na foo xam dafa wax na indahuma wa inda daaratil minaan kon yooyu yëpp lu firndeel ne la Sëriñ Tuubaa fii la ko yéene woon a def te Sëriñ Tuubaa ab gisam neex na neex goo xam ne lu ci ne nam ko bëggee rek noonu la ko suñu borom defare ndax waxoon na ne ci njaareem la ma suñu borom wane li nar xaw sama ginnaaw boo lépp ma fàgg ko kon nag loolu noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane woon njaboot gépp maaso woon ci di ko ànd ak moom ba yàlla def Sëriñ Tuubaa ñibbisi Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci ab jataayam wéyale ko na ko Sëriñ Tuubaa daa digle ba suñ boon def mu ñibbisi ab liggéey mat Cheikh Mouhamadou Farid door ko andi fii ci Tuubaa kon loolu mooy histoire màggal gi kon na ma ko waxee woon daaw bu ko Cheikhul Xadim santaani wutoon muy ndigalam Cheikh Mouhamadou Moustapha santaani wu ko muy ndigalam Cheikh Mouhamadou Farid njëkkoon koo xalaat sax doy nañu sëkk wutewuñ ko ndigalu Sëriñ Tuubaa